Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak te di leen baal itamit di ñaan yàlla boole ñu jéggal mboolem suñuy tooñ moo xam ne ñu tay la ak yu ñu tayul, yu ñu yëg ak yu ñu yëgul. Bàkkaar yu mag ak yu ndaw yëpp yal na yàlla boole ñu ko jéggal te xërtal ñu ci boppam te nangu mboolem suñuy jaam comme ni ñu ko tàmm di defee rek di seq ak yéen ay waxtaan di tànn ay sujet nga xam ne dañuy jàpp ni lu nuy amal njariñ la di leen amal njariñ itamit waaye chaque jour damay bëgg ñi bàyyi xel ne kii wax du borom xam-xam bu toog di wax maanaam ku géeju xam-xam yi ba pare ñëw toog di wax déedéet damay wax en tant que simple analyste koo xamante ni daal day seetlu rek di joxe xalaatam waaw moo tax à chaque fois damay accepter que nit ñi am ay point de vue yu opposé ak sama bos parce que société moom noonu lay dox lépp loo xamante ne dafay aju ci wàllu xel rek dafay évoluer selon le temps moo tax à chaque fois dañuy nang keneen di am point de vue bu wuute ak suñu bos di ko partager ak nit ñu ci yokk li nga xam ne nag bëggoon nañu ko waxtaane tey mu jëm ci ki nga xam ne moom la ñu tuddee waaraatekat bi ak ki nga xamante ni moom la ñuy waar ndax am na devoir moo xam ne moo war waaraatekat bi jëm ci ki muy waar mais aussi am na devoir bu war ci ki ñuy waar jëm ci waaraatekat bi moo tax tey mu bëggoon ñu taxaw def ci analyse def ci seet parce que le plus souvent peut-être dañuy gis ay doxalin yi nga xamante ni mu ngi am te njort nañ ne warul moo tax ñu bëgg ci def waxtaan kenn ku ci nekk après bon mën nañ jox point de vue aussi j'aimerais bien ñu xam ne kenn à la base ki nga xam ne moom la ñu tuddee waaraatekat bi à la base c'est un transmetteur maanaam narrateur la maanaam il ne fait que transmettre maanaam ki nga xamante ne mooy waare rôle am bi jiitu mooy mu jottali lan lay jottali kàddu yàlla lan lay jottali kàddu yonent alayhi salaatu wasalaam kon moom dafa nekk société koo xamante en permanence dafay fàttal nit ñi naan leen yàlla lii la wax yeneen bi lii la wax alayhi salaatu wasalaam yàlla lii la digle yeneen bi alayhi salaatu wasalaam lii la digle wala yàlla lii la tere yeneen bi alayhi salaatu wasalaam lii la tere ginnaaw loolu nag kon il va falloir que ñu bàyyi xel ko ni kon désobéir waaraatekat bi revient à désobéir notre Seigneur Allah maanaam ñàkk topp kii waare ñàkk topp yàlla la en quelque sorte parfois da ngay gis maay ba ndeysaan benn waaraatekat di ko waat di ko fàttali li yàlla digle wala di ko fàttali li yàlla tere mu mel ni da koy kukkali quoi di ko wan nekk faalewu ma la mais loolu au fait du moom nga faalewul mais yàlla nga ñàkk faale quoi parce que digle bi du digle moom tere bi du tereem digle bi digleb yàlla la digle bi digleb yeneen bi alayhi salaatu wasalaam kon bu la diglee dara faale woo ko mel na ni yàlla nga faalewu mel na ni yeneen bi alayhi salaatu wasalaam nga faalewu moo tax yeneen alayhi salaatu wasalaam bi ñuy jàngal diine ñi danañu xam leen ne kat diine laa biir la laa biir googu noonu da ngay laa biir ñeel yàlla ab yeneen tam alayhi salaatu wasalaam ñeel téeréem ba ñeel kilifay diine yi ñeel jullit ñi bi mu ñëw ba ci ni ñuy laa biiree jëm ci kilifay diine yi dana mooy nga bëgg leen nga toppaleen te di leen dimbali waaye ci lan ci mbiri diine kon wareefu képp ka nga xamante ne am jullit la nga topp ki nga xamante ni moo lay waar di la fàttali li nga xam ne moom la yàlla digle di la fàttali li nga xam ne moom la yàlla tere alayhi salaatu wasalaam am toppaleen moom wareef la fekk génnuñu diine mais nag aussi ci wàllu boobu ba tey ci topp gi ñu topp kilifa diine yi dama ne la bu fekkee digle bi yàlla la boo ko désobéir mel na ni yàlla nga désobéir kon il va falloir aussi que nous faisions la différence entre li nga xam ne waxi yàlla la ak li nga xam ne waxi propos personnel ki nga xamante ne mooy waaraate la parce que dafa am loo xamante ni va falloir ñu bàyyi ko xel mooy texte bi maanaam kii waaraate texte bi mu indi ne lii de yàlla moo ko wax ak li nga xam ne dana indi ne lii de mooy sama interprétation si lii yàlla wax deux choses li nga xamante ni va falloir tamit ñu koy bàyyi xel yàlla mën na ne lii mu ne la lii yàlla lii la wax mais nag dana ne lii mooy sama xalaat ci lii yàlla wax kon li nga xam ne moom la yàlla wax jamais au plus grand jamais duñ ko remettre en question duñ ko discuter mais nag pour ce qui est nag de son interprétation moom loolu c'est discutable
parce que interprétation moom mën na évoluer maanaam nit ki si boppam sax propre interprétation mën na évoluer mën na interpréter benn mbir tey jii suba nga ñëw mu interpréter ko neneen kon loolu mën nañ ko discuter moo tax nag il va falloir ñu faire la part des choses différencier entre différencier li nga xam ne mooy waxi yàlla ak waxi yeneen bi alayhi salaam mooy yax bi ak li nga xamante ni moom la ci borom xam-xam bi interpréter maanaam gis-gisam ci wàllu boobu noonu quoi. que nit mën naa jàngulu ba pare gën a kàccoor ñëpp kon il va falloir ñu faire la part des choses loolu lépp li muy jur mooy dàq point de vue bi nga xam ne ñi ñu ngi ko am ci ki nga xamante ni mu ngi waare parce que le plus souvent dañuy yaakaar ni ki am xam-xam en quelque sorte dafa mel ni yeneen bi alayhi salaatu salaam parce que yeneen temps alayhi salaatu salaam lépp luñ ko gis mu jëfe ko rek dañ ko war a topp mais nag dafa war ñu xam ne yeneen bi du waaraatekat bi du lépp lu mu def rek diine la yeneen alayhi salaatu salaam mën nañ ko topp ci lépp lu mu wax ak lu mu jëf ndax lépp lu mu wax rek diine lépp lu mu def diine la mais nag loolu concerné wul borom xam-xam bi mën na jàng lool mais nag la muy def yëpp du diine parce que moom am na audace su bàyyi fi la yàlla santaane def leneen parce que comme man rek bakken la yor comme man ay bëgg-bëgg la yor comme man ay désir la am comme man kon ça veut dire que à tout moment mën na fi bàyyi moom li yàlla santaane di def leneen lu wóote ak loolu noonu quoi moo tax il va falloir tamit ci loolu ñu faire la part des choses baatu màndu lekk-lekk nga gis ko addu ci diine ñu adressé ko quoi nekk da nga waroon a màndu waaw may faral di wax ne nag ñun définition bi ñu am ci màndu bu fekkee définition boobu mooy définition am kon ça veut dire que ni diine ci boppam dafa tere ñu màndu maanaam bu fekkee ñun li ñu jàppee ne mooy màndu loolu mooy màndu kon diine ci boppam daf ñu tere màndu parce que ñun li ñu jàppee ne mooy màndu mooy maayabra bu gisee vie di def dara dafa war a toog ne pat croiser les bras di ko seetaan non bu fekkee loolu mooy màndu kon diine daf ñu tere màndu parce que diine si boppam moo ñu digal ñu si yow si suñu mbokkum jullit parce que islam yàlla bi mu ñuy wax ci téereem ba ne ñun ñooy gën ji xeet lam ci teg mooy dañuy diglante lu baax di terante lu bon ba muy wax itamit ne rëbb na waa bani Israël lan la wax parce que daanuñu diglante lu baax daanuñu terante lu bon yeneen temps alayhi salaam daf ñu jàngal nañu nit ki nañu ko taxaw bu ñu ko tooñee bu ñu ko tooñee maanaam bu tooñee bu ñu ko tooñee yëpp ñu laaj ko ne que d'accord nañu bu fekkee dañ ko tooñ taxaw ko mais bu fekkee nag moom moo tooñ nan lañ koy taxaw mu ne bu boobaa ni nga ko mën a dimbale mooy nga bàyyiloo ko tooñ nga xamante ni moom lay def bokk na ci ay xadis yeneen temps alayhi salaam ne bokk na si ñi nga xamante ni ëllëg ñooy toog ca ker gi nga xamante mooy keroog yàlla ga mooy ñi nga xam ne daan diglante lu baax di terante lu bon kon ça veut dire que man jullit bi beneen sama moroom jullit dafa nekk sous ma responsabilité en quelque sorte parce que saa bu ma ko gisee muy def lu baax rek war naa dem ba ci moom encourager ko si mais aussi bu ma ko gisee muy def la nga xamante ne lu bon la war naa dem ba ci moom nekk bàyyil sàngam maanaam islam daf ñu tere ñuy seetaanante kon ñu li ñu tuddee mandu du mandu maanaam du ne nit ki day def lu ko neex rek dañ koy bàyyi déedéet yeneen te alayhi salaam pour misaalal ñëw danañu ñaar ñooñu maanaam ñiy def lu baax ak ñiy def lu bon seen misaal mu ngi mel ni ngeen bokk gaal maanaam ngeen dem ba biir géej bokk gaal ñiy def lu baax ñoo nekk ci benn côté bi ñiy def lu bon nekk ci benn côté bi mu ne ñi nga xamante ne ni ñooy def lu baax ñooy ravitailler ñiy def lu bon ci ndox maanaam ñoo leen di may ndox mu ne nag bu ñiy def lu bon bu ñu demee nag ba ne dañuy bënn gaal gi ngir am autonomie ndox maanaam amal seen bopp léegi ndox mu ne ñi nga xamante ne dañuy def lu baax bu ñu leen seetaanee ñoom ñëpp ñuy ànd suux maanaam gaal gi ñëpp ñuy ànd suux mooy kon ni ñu leen war a tere dañuy def noonu kon ça veut dire que mënuñu seetaan dañ ci ànd konka jullit bi jëm ci moroomu jullitam dafa war a vigilant jëm ci moom buy def lu baax mu nekk baax na buy def lu bon aussi tam mu nekk baaxul kon waaraatekat bi en aucun cas warul mandu ñoom ba lu ñu tuddee mandu ñun loolu tuddul ak mandu te quoi loolu dug mandu te moom rôle mooy à chaque fois mu ñuy fàttali diine maanaam wareef la woon ci Sénégal lépp lu ñuy mënti def moo xam ay émission wala lépp lu ñu mën a def ñu ne oustaz bi kaay toog saa boo xam ñu ne ko diine la wax ci lii mais nag pas mu nekk ci ruxam rek waa toog nii naan nii croiser les bras duñu seetaan non parce que am na ci ay bàkkaar yi nga xamante ni nit ñi bu ñu koy def rek yàlla buy mbugal ñun ñëpp lay boolendoo fii nii teg ñu ay mbugal
xam nañu ne am nay bàkkaar yoo xamante ni saa buy am ci xeet rek ñooñu dañ naan ñoo woo mbugalum yàlla ci seen biir parce que dafa nag kenn warul seetaan sa morom moo tax ma ne loolu ñu tuddee ak mandute loolu du ak mandute en aucun cas waaraatekat moom à chaque fois dafa war a xool société bi ni muy doxee mu leen di fàttali waxi yàlla ak yonent bi moo tax je suis en désaccord bu fekkee nit ñi dañuy wax naan waaraatekat bi parfois nga gis kat ku toog télé ndeysaan di waaraate mais sol ga mu sol la nit ñi di njëkk critiquer lan moo tax mu solee nii à chaque fois damay faral di wax ne man boo xawma ko maanaam islam musuma gis ñu ne islam dafa am yére bu mu définir ne lii mooy yére jullit yërëb jullit man je ne le connais pas peut-être am nañu ko xam ne man xaw ma ko maanaam ne lii yërëb jullit la non non islam peut-être da nga ne man intervenir na suñu sol maanaam nan ngeen di solo am na si col yi ñoo xam ne baj naka mais quant à nag yëre bii nii mooy yëre islam non non bu mosalee jin mën naa julli kon lan moo tax waruma kaa mën a demee télé wala moo tax waruma kaa mën a doxee ci mbedd mi maanaam li présentable ci kanamu yàlla présentable la ci kanamu ñëpp mais à chaque fois da ngay gis ne loolu lañ leen di gaafale maanaam boo toogoon télé tey di waxtaan ci diine lu am solo lu kenn mënul dindi sol sa costume nit ñi dañu fay bàyyi wax ja naan kan xool ko boo moytul sax ñu xas la sa quoi te loolu ça n'a rien à voir ak loolu ba pare parfois nga gis koo xam ne nii dañ koy bëgg tëj quoi dañ la bëgg tëj ci ruxu ustaas bi wala waaraatekat bi dafay toog di wax naan série bi sàngam ak sàngam automatiquement nga gis ko commentaire bindal ko naka yow lu soyoon maanaam waroo woon sax tal di seetaan série bi bay kii non non mais kii waaraate moom bu xamul la xew société bi nan la siy intervenir ba leen lii moo siy atteb yàlla mënul ne kon moom moo war a gën a branché ñëpp sax li xew société moom moo ko war a gën a xam bu ngeen seetloo parfois yenn sëriñ ñu di critiquer loolu la maanaam sëriñ bi ndeysaan day nekk ci ruxam rek xamul la xew société bi léegi bu wax jotee tamit bu wax la xew société bi léegi ñu naan dafay seetaan ay taalibe bi fekk seetaanu la ne dafa xamul lan moo xew moo tax nag wareefu képp ko nga xamante ni am nga ñoo yilif nga nekk seen kilifa ngay jéem a lijjanti ñii ci la ñu ne ci la ñu dugg boobaa nga mën leen a canaliser war naa mais fekkee ne da nga désintéressé carrément si feewu société bi exemple doo xam fan ngay taxaw doo xam nan ngay conscientiser nit ñi doo xam nga lan nga leen di wax ne lii moo ci atteb yàlla wala genre non non da ngay mujjee donc da ngay seetaan nit ñi rek te fekk du seetaan moo la tax a jóg sax mais da nga xamul lan moo xew moo tax il va falloir nga xam li nga xamante ne mooy xew société bi man ci intervenir le plus souvent ndeysaan damay gis nit ñi di yëkkati kiy jàngale diini di suufeel seen bopp à chaque fois dama doon poser la question de savoir pourquoi ñoom et pas ñun maanaam bu ma ne pourquoi ñoom et pas ñun maanaam pourquoi waaraatekat bi moom à chaque fois lu muy wax dafa war a baax lu muy seetaan dafa war a baax fu muy dem dafa war a baax mais man mi nga xamante ne waaraatew ma lan moo tax je peux me permettre de dire tout ce que je veux maanaam tey bu ma statut woon léegi nii saaga di nga gis ñu ma yedd ne ma non yow waroo saaga léegi lan moo tax man mi nga xam ne maay jàngale diine waruma saaga mais yow moom am nga possibilité saaga les gens à les entendre on dirait que ne dafa am une différence ci digle yàlla ñeel kiy jàngale diine ak digle yàlla ñeel ki nga xam ne jàngalewu diine maanaam il va falloir que nous sachions que ne digle yàlla ak tere yàlla kilifa diine bi ak taalibe bi ñoo ci bokk yem kii ni mu ko war a defee kii nii la ko war a defee kii ni mu ko war a bàyyee nii la ko kii itam war a bàyyee mais à chaque fois da ngay gis ne nit ñi ñoom dañuy jël kilifa yi diine yéegal jël seen bopp wàcce suuf maanaam man mën naa saaga mais kilifa diine warul saaga bu kilifa diine bi génnoon léegi kiris koros ñu ne ko non yow waroo kiris koros mais kii mën na kiris koros non atte yi ñun ñoo ci bokk yem li yàlla digal sëriñ bi moom la ma digal man li yàlla tere sëriñ bi moom la ma tere man parfois sax nga gis ñu ci ëppal sax nag waaw parfois sëriñ ku ñuy woowee ab sëriñ sax def sàngam moytu leen ne xam na li tax mu def ko loolu amul maanaam li yàlla digle ñun ñëpp ñoo ci bokk yam li yàlla teral ñun ñëpp ñoo ci bokk yam kon man en aucun cas man waruma xool sëriñ bi naan kaan waaye yow de mbaax yow la war waaye man moom damaa war a bon non mbaax ñun ñëpp la war def lu baax ñun ñëpp la war bàyyi lu bon itamit ñun ñëpp la war kon sëriñ bi li ko warul man waruma maanaam nan jàpp ne ñun ñëpp ay kilifa la quoi genre maanaam li war kii moo war kii li warul kii kon doxale nii yëpp na la war a doon mais pas kii moo lu baax kii la war mais warul kii non le plus souvent aussi dañuy yaakaar ni ki am xam-xam moom forcément rek amee na ak njub ki am xam-xam amee na ragal yàlla
ki am xam-xam amee na xol bu laab te ce sont des choses qui sont différentes malheureusement tey da ngay gis Maam Ibra di waaraate rek automatiquement tu te dis que ni voilà c'est un homme pieux kii ku dëggoo ngi nii genre te fekk ay mbir la nga xamante ni bokkuñu sax ndeysaan da ngay gis yàlla di ñu tere di ñu artu ci sourate Baqara naan ñun ndax dañuy digal nit ñi lu baax ba pare yéen doo leen ko def te nag xam-xam njëriñ li dëggantaan mu ngi nekk si jëfe gi mais est-ce que nit ki am na xam-xam rek ça veut dire que mu ngi jëfe xam-xamam non non Yonent alayhi salaam si ñaareelu wàccuwaayam si naa Limaam alayhi salaam daf ñuy wax nañu xam-xam du jëriñ lu dul dafa ànd ak ngëm ànd ak ragal yàlla ànd ak di ko jëfe mu ne bu dul loolu du jariñ mu ne itamit xam-xam aji jariñ la bu fekkee ànd na ak xol bu laab kon loolu moo lay wan ne la y a une différence entre li ñu naan xam-xam ak nga xam moom la ñuy wax ak ngëm moom la ñuy wax ak ragal yàlla moom la ñuy ak xol bu laab ay mbir la nga xamante ni bokkuñu moo tax à chaque fois dama naan xam-xam jàppee ko comme moyen de transport xam-xam oto la ba nga xamante ni mën nga ko yéeg pour jëm fan pour jëm ci xol bu sell xam-xam oto la ba nga xamante ni mën nga kaa jël mu yóbbu ci ragal yàlla xam-xam oto la ba nga xamante ni mën nga kaa yóbbu ci mu yóbbu ci ngëm gu kawe mais nag mën na la fa ba ñu yóbbu itamit parce que xam-xam boobu itamit mën na la sànk kon ça veut dire que ne nit ñi il va falloir ñu faire la part des choses Maam Ibra ndeysaan mën na nekk koo xamante ni def ko tu ñaawteef bu ñëpp xam la ndeysaan boo xamante ni laam-laamewuñ sax ndax kii li muy def lu bon la wala déet non non ñëpp xam nañ ne kii si li muy dox suba ba jant sow diine reconnaître ko diine nangu ko mais ne il suffit mu toog wax benn aaya en arabe rek nga dégg nit ñi naan la mandu leen ci ay mbiram mu mel ni kon am xam-xam automatiquement kon ça veut dire que da lay permettre yow nga jub wala mu permettre nga def la neex wala genre non non il va falloir ñu bàyyi loolu noonu xel am xam-xam ne veut pas dire que nit ki jub na quoi genre tey nag ñiy conscientiser waate bëri na torop maanaam tey da ngay gis musicien bi nee na day conscientiser peuple bi nga gis ñiy bind ay théâtre nee na dañuy conscientiser nit ñi nga xamante ne ni tey aussi ay motivateur lañ nee na dañuy conscientiser nit ñi tey aussi tam foo tourné rek am na fa ay waaraatekat aussi dañuy conscientiser nit ñi mais tey dañuy gis ne tey la nit ñi gën a inconscient tey la nit ñi gën a mën a def li nga xamante ni jaaduwul ci côté diine ji nag man loolu dama ci am problème muy que ne waxkat yi li ñuy bëri yëpp kilifay diine yi wala waaraatekat yi diine yi je me dis que dañ leen di compter parce que man personnellement li ma wax c'est un propos personnel man ki ma jàppee ni mooy kilifa diine mooy ki nga xamante ni à chaque fois bu àddoo rek ay kàddoom mën na jariñ képp ki nga xam ne ab jullit nga maanaam kilifa diine si man mooy ki nga xamante ni à chaque fois bu àddoo rek képp ku di jullit mën naa bénéficier wu ca la mu wax maanaam mën na saa jëlee njariñ maanaam kilifa diine bi man ki ma ko jàppee mooy ki nga xamante ni saa bu waxee mën naa jël ay waxam dem tegal ko tijaan bi mu jariñu si dem tegal ko murit bi mu jariñu si dem tegal ko laayeen bi mu jariñu si dem tegal ko xaadir bi mu jariñu si dem tegal ko sax ki nga xamante ni bokkul ci benn tarixa mu jariñ ko maanaam kilifa diine mooy ki nga xamante ne saa bu àddoo mën naa jël ay waxam sous-titré ko en français yóbbu ko ci français yi nga xam ne ay jullit lañ wax ji da leen di jariñ yóbbul ko sous-titré ko en chinois yóbbul ko chinois yi si nga xam ne ay jullit lañ mu jariñ leen anglais noonu arabe yi noonu mais malheureusement nag tey nañ jël xool ñi nga xam ne noonu ñu tëddee ne ay waxkat lañ ci diine ji ñu xool ndax seeni wax mën naa jariñ communauté musulmane bi yëpp non non le plus souvent Maam Ibra buy wax pour communauté am kese la maanaam la muy wax murit bi rek lay jariñ di lor ñeneen ñi la muy wax tijaan bi kese lay jariñ di lor ñeneen ñi la muy wax xaadiri kese lay jariñ di lor ñeneen wala laay ne kese lay jariñ di lor ñeneen maanaam kenn ku si nekk si ñun il va falloir mu jàpp ni bu fekkee waaraatekat nga da nga war a jàpp ne yow ñëpp nga yilif da nga war a jàpp ne yow ñëpp nga uuf da nga war a jàpp ni ñëpp say patient lañ maanaam képp du jullit rek mu ngi dëkk ab noppam kon war nga saa def la nga xamante ni da koy jariñ mais pas nag ñu jël suñuy wax rek à chaque fois di ko contextualiser jël suñuy wax rek jëmale ko si kuréel bi jël suñuy wax yemale ko si kuréel non non Yonent alayhi salaam la ñu war a wuutu moom bi mu fi nekkee ñëpp la bootoon yilif ñëpp kon ñun à chaque fois itamit dañu war a uuf ñëpp maanaam à chaque fois li ngay wax dafa war a doon loo xamante ni njëriñu képp ku di jullit la
di wax la nga xamante ni dafay suuxat mbëggeel ci xolu nit ñi bañ a doon la koo xamante à chaque fois da ngay empoisonner relation wu nit ñi quoi maanaam murit beeg kii bi di dàggasante tijaan beeg kii bi di dàggasante genre non da nga war doon koo xamante à chaque fois boo waxee rek say kàddu dafay unifier doon unificateur nga war a doon quoi en quelque sorte. Le plus souvent aussi dañuy gis ne bon waaraatekat bi day wax nit ñi li leen neex mais du wax nit ñi li leen di jariñ parce que y a une différence entre li neex ak li am njariñ maanaam mën nga toog si jotaay di wax loo xamante ne dina neex nit ñi fettasu wala genre mais boo xoolee ba ci biir njariñ amu sa waaraatekat bi dafa war a opter wala dafa war a choisir li nga xam ne mooy njariñ li nga xam ne mooy njariñu nit ñi moo tax à chaque fois damay wax ne waaraatekat bi dafa war a doon à la fois un docteur et un formateur un docteur pour lan pour soigner ruuwi nit ñi parce que ñu si bëri tey seeni ruux feebar nañ ñu si bëri seeni ruux feebar nañ kon moom dafa war a nekk ka nga xamante ni dafa war a nekk docteuru ruux yi donc koo xamante à chaque fois yaa ngi inciter nit ñi suñuy def la nga xamante ni dafay tax seen ruux di gën a sell seen ruux di gën a set ñu koy toppatoo mu si da nga war a doon un formateur maanaam da nga war a préparer nit ki pour jihad bi mu war a def da nga war a préparer nit ki da nga war a armer nit ki maanaam armer nit ki da nga ko war a armer mais contre kii ak pour kii nit ki boo koy armer jullit bi da nga ko war a armer contre seytaane da nga ko war a armer contre bakkenam mais malheureusement nag tey waxkat yu bëri bu ñuy armer nit ki c'est pour contre ki nga xamante ni bokkul ak moom tarixa maanaam à chaque fois xam-xam bi ma koy jox c'est pour mu utiliser que contre ki nga xamante ni bokkul ak moom tarixa pour mën ko sous-estimer wala leneen ak leneen mais non ki ngay waxal à chaque fois da nga ko war a jox ay armes yi nga xamante ni daf koy utiliser contre iblis pour mën ko da nga ko war a jox ay armes yi nga xamante ni daf koy utiliser contre bakkenam pour mën a noot bakkenam mais pas contre leneen moo tax da nga ko war a former à ce que mu xam kan mooy ennemi dëggantaanam ba pare jox kay armes yi nga xamante ni moo koy permettre mu détruire ennemi jox kay armes yi nga xamante ni tamit moo koy protéger contre armes yi nga xamante ni moom la noonam di utiliser muy seytaane ak bakkenam mais malheureusement nag doo gis loolu à chaque fois ñun bu ñuy wax dañuy xool li nga xamante ne mooy neex nit ñëpp leer nit ñëpp ñu mën cee am soit ku ñu fan wala ku ne ñu sawaay am nga xam-xam wala lekk na te loo amul solo xoolal njariñ li quoi